ma bëgg mu delloo ci xelam xam ni ba ñu koy fal bu ñu xamoon ni fii la ñuy mujj duñu ko fi teg li may wax nag ça n'engage que moi te lu ma ci góobe gar ko nëbbatuwuma laqatuwuma bu ñu xamoon ni fii lay mujjeeg réew mi duñu ko fi teg ma bëgg mu delloo ci xelam te xam ni léppay jeex te ku ko ni woon dina fi toog 2012 ak léegi mu weddi ko ndax plan bu ne tëralul nañ ko kon su xalaatoon tuuti dina am yeneen doxalin yi mu def lu dul di tëral ay nit di leen comploter ba ñu yegg si fii tey mës naa ko wax ni ko moom yàgg na booba jóge na ci nguur gi mu nekkoon ñu daje ci benn barab ñu présenté ma ko ma ni ko su fekkee ni yaa ngi gëm sa bopp gëm yàlla bu yàlla ne di nga toog ci réew mi di nga fi toog waaye boobaak léegi ma di ko suivre amoon yaakaar ci moom ndax ñi ko fi jiitu woon ñëpp ñu ci nekk def nga fi dara ba dem waaye ay mag la ñu woon ñu jàppoon ni comme ndaw la luy door a yegg juddu après l'indépendance dina yóbbu Sénégal fu ñëpp ne est-ce que malheureusement tel n'est pas le cas président delloo si sa xel te nga seet sa entourage yi fi xew bare na te nguuru yàlla rek a dul jeex bis dina ñëw di nga fi génn ni ci bii wala ci nale li xew nag ñu ne ku ci wax ñu rëq sa ndigg wala ñu jële la fi mooy 3e mandat yow yaa taxawoon ci devant le peuple sénégalais adduna yëpp di la dégg nga waat ni bii ngay jeexale ñu dem ba ci biir feebaru nguur dugg la gis nañu la xew ci suñu voisins yi duma tudd tur di tooñ bu fekkee ni loola moo la ambitionné ba tax nga jàpp ni foofu ak fii ñoo yem yaa ngi ci erreur monumentale delloo ci sa xel ñun ànduñoo ak yow ci lii léegi sax réew mi àgg nañu ci sëriñ su waxati sax ñu ni dañu noppi torop waaye dafa ci am ñoo xam ne ay suñu kilifa la ñu mag la ñu wax nañu ba sonn te mag nag ku ko yëgul mu yëg boppam teg loxoom ci dënnam ni mën a diw looloo tax ñoom dañ leen di ñaanal yàlla ñu yàgg fi waaye ñu nag yow nag dootuñu noppeeti insha allahu taala ci kattanu yàlla ak baaxam façon bu ne ñu ngi koy jël malheureusement dégguloo ñu lii xew nag li ma ciy indi man li ma ci gën a metti du sax affaire Sonko dëgg la metti na ak li ñu ko teg ak li ñu ko wax te li ma jot a dégg yëpp ci média bi dégg ko ci ay nit déglu ko ci ay sources yoo xam ni wóor na ma ni ñii lu ñuy wax xam nañu ci lu leer lépp dañ ko comploté de A à Z waaye nag Olof Njaay nee na kuy gasal sa noonu pax bu mu xóot ndax ëllëg ay tax mën nga ca dugg fii lu ne xew na fi yàlla ni patt rek di seetaan ñu jàpp ni dafa fàtte déedéet dafa dënnir lu rek président delloo sil sa xel président delloo sil sa xel da nga seetaat sa entourage loolu benn la li ci des ma jëmale ko ci ndaw yi réew mi nga xam ne ñu ngi assemblée nationale ñu teg leen fa askan bi teg leen fa am ci ñoo xamante ni bi dara ñorul leen ludul lépp luy kontaan loo président rek ñu nga ca suba ngoon guddeeg bëccëg te bu leen fàtte ni deretu nit ñi lañ leen di faye ngeen koy lekk te bu ngeen ci lekk billahi wa kitaabihi ëllëg gi ñëw bu ngeen duggee bin bàmmeel dinañ leen ko laaj summa la tusalunna yawma idin anin naay alquran la yéen a gëmatu leen yàlla ñu si bare bokk wala bu ñu ko gëmee yaakaar nañ ni loolu yëpp ay caaxaan la sama mag Moustapha Niasse moo nekk président assemblée nationale depuis le temps mi ngi ci ay pouvoir depuis le temps Senghor Abdou Diouf Ablaye Wade ba Macky Sall ñëw ma bëggoon moom itam lépp lu ñu fa indi di ko woote en tant que mag mu fekkee lu bare te yàlla defal ko teraanga lépp lu ko wóor ni lii ay complot la mu bañ caa dugg te des ak yàlla te xam ni yàlla ñëpp la fi nekkal benn bi ci topp muy ñi nga xam ni ñoom la ñu wax ni ñoo yore affaire justice boo ko dee seet bu ñu waxee dëgg ak bu ñu waxul dëgg
dafa mel na ñaari Sénégal a fi am. et c'est la vérité. ki nga xam ni tey jii mooy procureur sama benn wax rek laa koy fàttali mu bàyyi ci xel ak képp koo xam ni dale ko ca ministre de la justice ak ñi topp ci seen gannaaw yonente bi dafa waxoon bu yàgg ni attekat yëpp ñett rek lañu ñaar ñëpp safara la ñu jëm rek waay na ngeen bàyyi wax jooju xel te xam ni yàlla du waxantu ndax nit am dëggam ngeen ëpp ko doole ba dëgg ci loolu fexe ba néewal ko doole dugal ko ci kaso yaakaar ni rëcc ngeen xamu leen li xaw kon delloo si leen seen xel ñi gëm ni fii ci Sénégal du ñëpp nag am na ci ñoo xam ne dañu intègre am jikko yu baax a baax a baax ragal yàlla lool te xam ni ëllëg dina taxaw ba tax lu ñu d'accord lu wane ni d'accord lu ñu ci waaye am na ñoo xam ni nag lu ñu leen indil rek ñu ànd ceeg moom def leen ndànk delloo si leen seen xel delloo si leen seen sago beneen bi ci des moo di le peuple sénégalais ñoom laay waxanteel di leen massawu coono te di leen wax ni yàlla jeexul ndax dafa amoon waykatu arab bu yàgg bu waxoon ida shaabu yowman arada al xayaata fala budda an yastajiba al qadar fala budda lil leyli an yanjali fala budda lil qaydi an yankasir kon nag yéen le peuple sénégalais man maa ngi ànd ak yéen de tout cœur maa ngi ñaan xale yi nañu jéem a def lépp lu ñu mën a def ba dox mbuumu njaam ji ñu bëgg a takkalaat bees waaye ci façon boo xam ni ñëpp dinañu xam ni taxaw nañu def nañu li ñu war a def waaye ma leen di ñaan léeg-léeg nga romb koo xam ni dafa bokk ci sénégalais lam daan ndeysaan dajale ba am otoom ëpp naa lakk kooku nañu jëflanteeg ñi ñu war a jëflanteel ba ñu xam ni réew mii santul Fay santul Sall santul Mbàkke santul Si santul ay dara njaay Sénégal njaay la ñu wax ñun ñëpp ay doomu Sénégal la ñu ay doomu réew mi lii daal laa ni woon dinaa ci sànni sama kàddu ñu delloo ci xel lii ëpp na ñaaw na am na ñoo xam ni ku leen yeewoon ci Sénégal wax leen bii daañu ko weddi te man dama bokkoon ci ngeen baal ma ci ñu contrôle Ablaye Wade rëccu naa ko nag maa ngi koy jéggalu bu baax moom waaw lii daal laa amoon ci lu may wax encore une fois di jéggalu ci kàddu gi la ma ci jublu woon du vexé kenn waaye yi tamit boo dee nit di xam li xew ci réew mi te bokk ci réew mi nga gis loo xam ne mi ngi am te sànni woo ca sa kàddu kenn yeesu la allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Barakallah.